léegi leer na ñax yi dikk na pikiir ya waaw tribune yéene kaa ne dama ne la vaccin day daal dina yegg si laa la wax lu tolloog 200 junni kon ci ay dose jot nañ ko niki démb Le Soleil yéene kaa ne ginnaaw nag ba ñu jotee kon 200 junni ci dose yooye waaw ngir xeex ak wàllu mbas mi la président Macky Sall daal dinay xam ne lu tolloo kon juróom benn million yu tëgee si lëf 6,798,000 doses danañu di kaa dee waaw yéene kaa gi ne te ci semaine yii di ñëw lay nekk laa la wax dëgg la yooyu nag mooy pour mbooloo mi Macky Sall ci tribune yéene kaa ne lii moom mooy suñ cër li ñu def daal bi fi mbas mi nekkee ba léegi ni la ñun loolee la ñu war a def dëgg la monsieur le président ne kon nag waruñu fee nekk naan dañuy ragal pikiir yi wala di ci am ay xel ñaar ñaqi wala maanaam nekk fi di wax ak yooyee daal déedéet ndaxte réew yi nga xam ne maanaam dañoo développé ay semaine a ngi ni la ñu ngi koy jëfandikoo Dakar Times de ñu ngay wëraat nag lu tolloog 1 million laa lay wax nii ci ay dose ñax Macky Sall ci Vox Populi ne déggoo leen ma de dama ne la jarul di jarul xel mu tee jarul tamit yenn wax yeeg yooyee daal ci ñax yi moom président ci critique yéene kaay day ak Les Échos dalal na xel yaa waaye xel yi dalul day ci coowal Ousmane Sonko gi la mar di tali critique yéene kaay ne dama ne la gis nga X ci boppam waaw toj ne démb laa lay wax nii commission ba 24 heures yéene kaay ne non X kay di àla xam république bi ci boppam kon la yëngal laa la wax la ilaha illallah Le Soleil yéene kaay ne waaye commission ba day plénière ba daal dina koy dëggal tribune yéene kaay ne laata ama koo dëggal dee démb xaw nañoo dee dama ne la assemblée nationale kay doorante ay kurpeñ doo nga fa manqué démb laa la wax mbir mi miti woon na lool dama ne la ay meeru ñi ngi day dafa mujj daanu malaise bañ yóbbu ko ci hôpital principal bu Ndakaaru Njaajal Jóob ay dëmbo mu ne dama ne problème yi ci boppam kon ma nga dooree ca commission des lois la wax dëgg la parce que nag bi ñu xamee li procureur kon bind nag ci lettre am bu njëkk ba di réquisitoire introductif ba day di wax ak le juge d'instruction bi la ñin kay lañ doon xaar mooy attakat bi juge d'instruction boobee daal di defaat ay enquête ngir ñu mën a xam na kan mooy ala xam kan mooy x waaye defu ko ay dëmboo ne ca bis ba ca boppam laa lay wax nii la ñuy yónnee ko dossier bi assemblée nationale gi la ngir mu jébal leen x jox leen ma x ba noppi nag daal di tudd kon turu Ousmane Sonko ay dëmboo ne fan la sukkandiku ba tudd Ousmane Sonko laa la wax ay dëmboo ci tribune yéene kaay yamu ca ndaxte kay ndeg bawol gi day avocat Ousmane Sonko ba waaw moom ay dëmboo nee na yenn enquête la ñu fi def ginnaaw lettre procureur boobee ba war a wax ne kon Ousmane Sonko la fan la ñu sukkandiku ba war a wax ne x moomee Ousmane Sonko la Moustapha Niasse day ci Les Échos yéene kaay waaw nee na dama ne am na tur am na sant lettre bi ministre bi bind turu Ousmane Sonko ca ne dégg nga de libération yéene kaay ne waaye Moustapha Niasse ak ñoom àndal day ci assemblée waaw lañ leen di tuumaal daal mooy mbirum tappale njuuj njaaj faux et usage de faux Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas commission ad hoc ba day waaw sampam gi dee ma mbir mi yëngu na de lool Cheikh Bamba Dièye waaw nee na waaye xanaa kon ala xam di x daa jekki-jekki yoo dugg biir assemblée soppeeku nekk Ousmane Sonko Sur Quotidien ne opposition bi ak non inscrit day booloo nañ nekk benn de doon nañ bloc de enquête yéene kaay ne x kay moo lakk daay gi laa la wax daal ne dëkk ba de Toussaint Manga nee na dañoo bëgg assemblée nationale mi la defal leen Ousmane Sonko ala xam x moomee lañ bëgg ñun ñu def ko Sonko loolee du suñu cër du suñu rôle laa la wax Le Témoin yéene kaay ne Ousmane Sonko avenir u candidat wu anti système ba day ma ngi ci loxol waa système bi allahu akbar Les Échos yéene kaay ne Ousmane Sonko daal jàpp leen ne semaine bii di ñëw danañu lalli malaanu kii rangeem gi laa la wax immunité parlementaire maa la ko wax parce que commission ad hoc bi suba ci àjjuma ji danañu daje allahu akbar semaine bi ñu ñëw danañu convoqué Ousmane Sonko Moustapha Guirassy waaw moom day tuumaal na kon Moustapha Niasse ne Niasse mi la dictateur la day jaay doole Guirassy yemu ca parce que dafa mujj tekki ndomba tànkam ca commission ba laa la wax waaw L'Observateur ne coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr tey bañ leen doon déglu ca gendarmerie nationale ay waay lañ fa wax masseuse yi bañ leen dajalee ñuy wax sangu bi nag sarbet bu ndaw bi ba ci demal naan ay doom de ay pilule Seydi Ahmed Mbaye avocat bi ak certificat médical bi libération yéene kaay ne jàppati nañ ñu bees day ci coowal menace de mort yi ñuy def kilifa yi dama ne la waa dig day biir Sonatel lañ dugg bi yoon laa la wax waaw Bawar Dia dañoo njortu ne kan moo joxe numéro yii da waa ji Sonatel li liggéey de démb lañ ko jàpp Fatimata Traoré day mujj nañ koo bàyyi mu ñibbi Fatima Mbeng bu frappe jàppaat nañ ko lan moo tax ba Aline Badara Dia ñu daal di koy jàpp kon te Ndar géej gëlé indi ko Ndakaaru Njaay jël Jóob Biram Souleye Jóob day Vox Populi nee na waa police dañ koy wër de dañu may laaste waa dig day jàpp nañ jàngalekat bii di Aline Badara Dia de jabaru Biram Souleye Jóob liñ naan ay duyam ci bopp borom la ñi nga xam ne ñoom ñoo tuumaal maître Dior Diagne day ñi ngi leen di wër de ñi tuumaal avocat bi ñi ngi leen di wër de source aane xanaa xamoo leen ne jabaru Biram Souleye Jóob moomee waaw moog waa ji pourtant ndeysaan juróom benn weer rek lañ defagum ay waay Le Témoin yéene kaa ne ab coalition boo xam ne day safara lay doon ci kaw Macky Sall de mbir ma taxaw na de ñoom Kile Door Sène a fa ne Karim Xurum Xaax Assane Diouf Dame Mbodj ak ñeneen ak ñeneen sax waaw ñoom Kile Door Sène day woo nañu askan wi ngir ñu jóg taxaw de Kile Door Sène waaw ci tribune yéene kaay nee na gis nga Sénégal gi la mënul nekk réew jaay doole laa la wax wàllum dictature
toggal jot ci pétrole bi la ak gaz bi Macky Sall day génnee na jàjjee nag waaw évidence yéene kaay na ca conseil des ministres ba la ko xam lee de pétrole bi kay moo nekk fi mu nekk nii ci gémmeñ yëpp laa la wax coowal Petro-Tim googe ak Aliou Sall waaw coow lim fi juróon day moom rek ko Macky Sall bi le Macky Sall yàkkamti na pétrole bi askan wi itam yàkkamti nañu pétrole bi le cey pétrole bi waaye nag gis nga Macky Sall ak lu mu yàkkamti pétrole bi waaw njuuj njaac sàcc ak tappale gi ñuy wax ci pétrole bi le na leer ba pare parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal